هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmada Tidiane Fall ñoo àndal ñoom ñi nga xamante ne ñooy njabootu maam Ibrahima Fall ñoo fi teewal waa kër maam Ibra Fall yëpp kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax kon ñoom fii seen bërëb la bu si ñoom sax yéene ñëw fii toog fii def waxtaan ci maam Ibrahima Fall waaye waa Ndaw Faydu dañoo taxawal lii ngir wane ñun amuñ xajj ak seen ci kenn benn objectif lañu am muy ñu am benn xibla ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waaye ñu roy ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass avant Faydu après Faydu ñu mën a njëriñu comme ñoom ni njëriñoo ba Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gërëm leen. ren li ñu organisé ren moo nekk ñetteel édition ndax bu njëkk ba ndogu dong lañ defoon ñaareel ba ñu def ndogu ak conférence Cheikh Tidiane Lo mi moo ñu defaloon conférence bu neex ñetteel bi tey ñu def ko nuit du Zikar waaye ñu dajale ko ki nga xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahima Fall doyoon na rek ñu topp di wax Ibra Fall ndax wax nañ ne inda zikra salihina tanzaru rahman bu ñuy tudd ñu sell ñi yërmande yàlla day wàcc Sufyaan kay di wax ne nag waa kon bu ñu tudd yàlla lu war a wàcc kon bu ñu toppoon naan Ibra Fall rek doyoon na waaye nag ñu jéem a tënk lenn ci taarixam ngir mbokk yi ak taalibe yi ak ñu mel ni ñun ñu xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Fall comme ni ko xamee mu ngi tudd Ibrahima Fall ñu gën ko xamee ci Ibra Fall ñu mel ni ñun di wax maam Cheikh Ibrahima Fall baayam mu ngi tudd Abi Bakri Fall ñu gën ko xamee ci maam Babacar Fall yaayam tudd Roqeetu Sall Cheikh Ibra Fall moomu mu ngi juddoo ci dëkk bu ñu wax Paaleen Sandial nekk mu ngi nekk fële ca Gàmbi gën a jege Farafeñe foofu la juddoo wax nañ ne mag ñi bañ demee di ko laaj ne ko carte de naissance dañ la bëgg a defaral carte d'identité ndeysaan mu jox fa benn darsu mu ne leen def leen 1900 ndax sëriñ bi kenn du ko mag moo tax ki bind daa wane sax xamuñ date exacte bi Maam Ibra Fall juddu ndax mu mañ ko laajee daa wax ne def leen 1900 ndax sëriñ bi kenn du ko mag ndax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass 1900 lañ déclaré ci Kasfu Albas waaye moom wax na ne 1898 la juddu nga xam ne loolu kon taarix la moo demee noonu kon Mawlana Cheikh Ibrahima Fall bu ñuy wax juddoom day naan 1900 la juddu baayam nag muy maam Babacar ba muy génn àddina boobu maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi am ñaari at waaye baayam nekkoon it borom xam-xam ndax mokkal na alxuraan waaye nag ci bam jamonoy mag li waroon loolu mooy ku xam Paaleen Sandial foofu noonu booy ñaan soxna ku jàngul mokkulu alxuraan duñ ko may soxna maam Babacar ne ba mu gisee suñu maam Roqaya bëgg ko soxna maam jox ko guro maam Roqaya nangu waaye nag waa dëkk ba commencé di ko moke ndax foofu boo fekkee mokkulu alxuraan dañu naan ball poy dëgga maam Babacar nag ci la ñaanee ndigal ci soxna si ne ko ndax mun nga maa may ma dem jàngi ñëwaat ndeysaan maam Roqaya ne ko waaw demal jàngi ñëwaat gis ngeen ittee bi maam Babacar amoon
ndax buggutoon ñu am lenn luñ koy jamee ci soxna si mu dem jàngi alquran mokkal ñëw laata muy ñëw it am na ñi nga xamante ne foofu lañ nekkoon di ko indil goro waaye maam Roqee gore na leen man goro maam Babacar laay xaar moo tax ba moqalee ba mu ñëw mu tari ëllëg sa mu tari ëllëg sa waat mu tari ñu may ko maam Roqee waaye mayal ko yeneen ñetti soxna waaw ñu mayal ko yeneen ñetti soxna lu ko may nekk mooy barkeb alxuraan ak itteem noonu ci barke boobu it la ko yàlla mayee maam Roqee rek moo am doom am ñaari doom kenn ki mi maam Ibrahima Fall keneen ki mooy Astou Fall mu nekk rakk maam Ibrahima Fall waaye yeneen soxna yëpp amuñu jot ñoo am ak moom doom maam Ibrahima Fall moomu nekk ki ko yar muy Tafsir Malick Fall li waraloon Tafsir Malick Fall yar ko ndax maam Babacar daf doon dem dëkk bu yang kebbe ci waxtu noor moom nag daf doon liggéey mooy suppaani yàqoo moo koy defar loolu doon liggéey mu dem fa noor mu dem nawet ba mu demaat dëkk ba mu def ko ay at bu mujj bi nekk mu am lu mu sant ci yaramam wóoltu boppam fekk ne xam na Tafsir Malick mii te borom xam-xam la ci la ko dénkee ne ko maa ngi lay dénk suma njaboot bés boo yëgee ne génn àddina gannaaw ba mu génnee àddina boobu nee naa leen maam Ibra Fall mi ngi am ñaari at ñu wax ne waa dëkk ba Kébé ne ko dem ci Tafsir Malick ne ko sa góorgóor de génn na àddina te bul fàttaf laa dénkoon ay xale muy Aïssatou Fall ak maam Ibrahima Fall ak yaa Roqee moom maam Roqee moom ci la maam Malick Fall moomu daal di takk ki nga xamante ne mooy maam Roqee waaye jël maam Ibrahima Fall yar ko ak Aïssatou Fall moom moo ko jàngal alquran ak lenn ci xam-xam sharia jël ko fa ba mu ko jëlee encore yóbbu ko ci dëkk bu ñu naan jaamal ngir mu jàngi xam-xam foofu la jàngee yenn téere yi lu mel ni laxdariyu lu mel ni asmaaw lu mel ni ibnu asir lu mel ni maqamal xarit yooyu yëpp mu ngi ko jàngee ci jaamal borom jaamal nekk boobu moo nekkoon Seydi Aline Cissé nga gis ne kon maa ngi defal jàng na ci ba muy nekk ndaw ndax mokkal na alxuraan ci ba muy nekk ndaw waaye am na ittee jàng am na xam-xam waaye yar nañ ko ci diine gi yar ko yar goo xamante ne yar bu am teggin la ndax tey loolu moo ko may mu daje ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu gim dajeg baay nag daje gim njëkk gim dajeg Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mooy daje bi nga xamante ne suñu maam Alhaaji Abdoulaye Niass daf doon dem dëkk boobu ñu wax Kébé di fa seeti benn taalibeem bu tudd Ousmane Kébé ba mu fa demee seeti ko ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ca tukki boobu ba mu demee ne ba guddi mu demaat di ziyaare ki nga xam mooy Tafsir Malick Fall ndax borom xam-xam la dem na ko ziyaare ko guddi na mu war fa fanaan guddi googu ci lañ waxee ne ñaari Ibra bu ñu leen boolee mën nañoo dem Tafsir Malick Fall daal oo Ibra Fall ne koy ñëwal demal nga defar sa néeg bi ba mu baax yaag Ibrahima Niass ngeen fanaan foofu gannaaw bañ jullee gee reer ba suur Ibrahima Niass ak Ibra Fall bokk benn néeg maam Ibra Fall mooy nettali mu ne guddi googu waxtaan nañ ci xam-xam wax yu tumuranke wax yoo xamante ne buñ ko doon wax ci ay guddi du jeex kon nga xam ne am na mbir bu war a xew ñoom ñoo xam lu ñu waxtaan waaye nag maam Ibra Fall nee na jour boobu la ko bàyyi joxe woon allahumma alayka wa wali wa bika malazi wa ilayka tijaayi wa alayka tawakkuli wa bika siqati wala xawlika wa quwwatika ihtimadi wa bi jami majaari ahkamika ridaayi bi ixraani shariyaani quyumtika fi kulli seen waadimi ihtimali xuruji seen daq aw jalla an ilmika wa harika xta sukuni loolu nga xamante ne kuy tarbiya dañ la koy jox bàyyi maam Ibra Fall mu ne guddi googu
la ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jox seen ñaareelu dajal maam Abdallah ba tey moo yónni ki nga xam ne moo di maam Ibrahima Fall moo yónni maam Cheikh Ibrahima Niass mu jugee Koosi wala dem Kébé ngir uti xalima ba mu ko yónni ci Tafsir Malick ngir mu utal ko xalima Tafsir Malick daal di woo ki nga xam moo di Ibrahima Fall ne ko ànd la Ibrahima Niass ngeen dem ci àll ba utal ko xalima Maani Fall nee na ma demee ma utal ko xalima yu rafet ma tax ko ba mu nekk say ma yenu ko ba mu ko yenoo mu ànd ak moom di ko gunge ndax Baay radiyallahu anhu nee na moom du fanaan àll lu ci ndigal Mawlana Cheikh lu ci ndigal baayam Baay du fanaan mukk àll lu ci ndigalu baayam comme que baayam wax ko mu fanaan kon it Baay du fanaan mu ànd ak maam Ibrahima Fall ba dëkk ba ñuy dëkk bu yaan kër Sëriñ Ndar foofu nag la ko Baay waxee Ibra Fall yemal nii Ibra Fall yëkkati say gim yenn woon daal di ko yenn Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu si Ibra Fall nee na man su ma amee lu ma rëccu ci suma dund gi loolu rek laay rëccu yéen gi ma yenni say bi daal di ko yenn ki nga xamante ne moo di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu boobu mooy seen ñaareelu daje ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak maam Ibrahima Fall ba tey yaa ngi jàng mbir mu war a xew nu muy demee li tax nag maam Ibrahima Fall daal di dem dëkk Koosi maam Ibrahima Fall gannaaw ba mu jàngee ñu suwat Kébé daf doon def bu nooree mu dem Koosi jàngi bu nawetee mu dem Kébé dem dimbalee Tafsir Malick Fall ci nawet bi def na ko ñetti at si ñettal at gi nekk ci la wax ne ñaan bàyyi ndigal ne ko bëgg naa su ma demee ma wax ki nga xamante ne moo di suma bàyyi tax bi ma ne ko dama bu su ma ñibbisee ma daal di toog benn yoon bàyyi na ko baax na Malick Fall dem Kébé béy bi jeex mu war a ñibbi Koosi mu dem ci bàyyi bi ne ko dama bëggoon nag nga may mu ndigal bii baax su ma demee ma daal di fay toog benn yoon bàyyi ji ne ko Tafsir Malick ne ko ah Ibrahima boo demee may def ak liggéeyu kër gi ku ne xam nga Saalum moom bu noor bi ñëwee rek wala ba bu nawet bi waay jeex yaa ngi defar sàkket yi yaa ngi liggéey am na ay liggéey yu bëri yi nga war a def maa ngi defal xam ne lii rek moo koy gàllankoor ngir mu mun a dem fële ca Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñu ne ci guddi googu noonu ci la maam Ibrahima Fall liggéey li mu waroon liggéey yëpp ba fajar jot Tafsir Malick Fall génn war a julli ji ci la ko woolu ne ko Malick Fall woo ko ne ko bàyyi kaay xool ndax lii doy na la ndeysaan maam Ibra bàyyi xool liggéey bi ne ko lii kañ nga ko liggéey mu ne ko lii ci guddi gi laa ko liggéey bàyyi xam na ne kii nag dogu na te ndaka jëkk xamoon na ne maam Ibra Fall ku dogu woon la moom ku dogu woon la ku amoon mbëggeel la ku amoon itte la mu ne ko bisimilahi may naa la ndigal ñoo ne nag la Mawlana Cheikh Ibrahima Fall daal di dem foofu ca Koosi toog foofu noonu ca Mawlana Cheikh Ibrahima nee na gannaaw gi toog na lu mat ñeenti at fayda bi doog a tàkk ba mu demee it ñii la fa fekkoon mooy maam Serigne Mbaye Niass mi nekkoon rakk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ak Baba Yacine Thioub ak ku ñu naan Moussa Diop ñii la Mawlana Cheikh Ibrahima Fall fekkoon Koosi avant fayda bi di tàkk maam Ibrahima Fall Baye radiyallahu anhu moo ko tarbiyal boppam maam Ibrahima Fall Baye moo ko tarbiyal boppam ndax gannaaw ba mu xamante ne ñoom maam Babacar ñoom mooy maam Serigne Mbaye Niass ak Baba Yacine Thioub ak ñoom Moussa Diop gannaaw gi ay mbooloo ñëw nañ ku ci mel ni sëñ Ousmane Ndiaye ñëw na ak Cheikh Omar Touré ñooñu ñu ngi ñëw gannaaw maam Ibrahima Fall lañ ñëw foofu ca Koosi
ngir nekk ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo tax bàyyi bés woo na ki nga xamante ne moo di Ousmane Ndiaye ak Mame Ibrahima Fall ci néeg ba wax leen ne leen dama bëgg yóbbu leen ci gànnaar am na benn góor bu fa nekk dafay xamle yàlla ndax ngeen dem xam yàlla Mame Ibrahima Fall moo tontu mu ne ko sëriñ bi ñun dinañ xam yàlla te yow yaa ñu xamal yàlla boobu am na benn sees bi nga xamante ne commandant Bolaka moo ko joxe Mawlana Cheikh Ibrahima Mame Ibrahima Fall joxoñ sees bi ne ko fii bu fi Cheikh Tidiane toogoon wala bu fi di fi toogoon boo wax ñu ne ñoo xamal ñu yàlla ñun ci yow la ñuy yem te danañ xam yàlla te yow lañ xamal yàlla bàyyi na Ibrahima Fall yow dof nga sëñ Ousmane Ndiaye yow tontul Ousmane Ndiaye ne man tontu naa li Mame Ibrahima Fall wax loolu rek laa wax nañ ne ba bàyyi génnee ci la waxee woon ne lawlaaka la murtu wala aqul kalimati mu ne ko Ibrahima Fall bu nektoon yow dinaa ñëw ba dem te du ma wax benn baat ñu ne toog nañ ab bés wala boog ay bés bàyyi ci leneen waxee woon béti bi fa buqatu haadi daari sama bulayda wa arju biha faydul fuyudi ila sahbi bulaydati fakkin qad takuna li fititi bi fadli ilahi duna sakkin wala rayibi alaykum bi tahdibin nufus wal samru li idraki ma qad fata aqala aqilu bi ci la bàyyi waxee woon mu ne leen pàkk bi maa ngi ko tuddee Bulayda am naa maa ngi ci am njort bu rafet ne fattu buy ñëwee ci yéen suma taalibe bi fii lay ñëwee waaye fay bi tamit fii lay tàqee ci ngëneelu yàlla waaye nag ci lu amul benn sàkk maa ngi leen dénk ngeen muñ ngeen yar dafa seen bakkan yi waaye ngeen xam ne mbir bu màgg dina ñëw loo xam ne xel yi mënu cee àgg moo tax Mame Ibrahima Fall waxkat waxoon na ko xàmmee la nga xamoon ku la géej di ne ko yaa ñool Ibrahima Fall a xàmmee suñu baay Seydi Barhama kon kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu lii nag avant faydu bi la gannaaw ba nga xamante ne faydu bi tàkk na fële ca lew nañu seen ci mawlud bi nga xamante ne suñu maam Abdoulaye Niass Baye doom ja maam Khalifa Niass moo ko doon def Baye moo ko doon zikkar nga xamante ne jour boobu noonu ci atab 1348 ci hijra mu ngi tombeek 1929 ci fin 1929 bi la fayda bi tàq foofu noonu fa la Baye waxoon wa man yuhibbuni wa man yarani fii janti xulli bila buxtaani is annani xalif tijaani mawhibatan min ahmad adnani keroog la suñu maam may ñasit amee fattu ci guddi googu noonu boobu nekk ñu ne bés ba sa topp ca la sëñ Ousmane Ndiaye am fattu moo nekk ñaareel ki am fattu ñetteel gi nekk mooy maam Ibrahima Fall mu ngi am fattu te ñetteelu bés ba mu tomee woon guddi alxames Baye ñëw na ko Ibrahima Fall tey man ak yow ñooy bokk nekk man ak yow ñooy bokk nekk ñu ne guddi googu la am fattu moom maam Ibrahima Fall ba amee fattu it mu ne mbooleem maqaamaat yi it mu ngi ko dox ci guddi googu waaw mbooleem maqaamaat yi maam Ibrahima Fall mu ngi ko dox ci guddi googu noonu nga gis ne loolu cër bu rëy la ci maam Ibrahima Fall gannaaw gi ba amee fattu faydi bi commencé na tàkk maam Ibrahima Fall dafa bëgg lu baax daal di jël ki nga xamante ne moo di yaayam muy maam Roqaya indi ko Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne ko dama bëgg nga tarbiyee ko ba mu ko defee bàyyi ne ko
jox naa la ndigal tarbiya ko ci la maam Ibrahima Fall tarbiya ki nga xamante ne moo di yaayam ba keroog ba yaayam amee fattu Baye ñëw Baye Fall jël ko yóbbul ko Baye ngir mu xool ndax daf ko yërëm wala fas gi wër na keroog la ko Baye wax ne ko fas gi wër na waaye am nga ndigal ne jigéen ñi bu ñëwee de la tarbiya noonu la tarbiya ki nga xamante ne moo di maam Asou Diagne noonu la tarbiya maam Roqiya ak ñeneen si njabootu maam Cheikh Ibrahima ak ay jabaram kon maam Ibrahima Fall bu melentoon ne nii kon Baye Niass radiyallahu anhu du ko wóolu ba di ko jox jigéen ñi te ñu xam jigéen ni mel ci mbir kon loolu moo nekkoon li nga xamante ne maam Ibrahima Fall ci tarbiyam ak ci li nga xamante ne moo di ak moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu gannaaw loolu mu ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima ànd ak rafet ànd ak maam Ibrahima Fall ak Baye Niass ànd bu dëggu ànd ak moom ànd ak jox ko léppam ndax buñ demee ba Baye radiyallahu anhu waxoo laqad ataana tayyibu xadimu wa Ibra Faala hubbu xadimu loolu mu ngi am ci keroog ba nga xamante ne Baye dafa joxoon ak coloré Abdullah Wuddu Haaj gannaaw ba ma Abdullah génne àddina mu ñëw di ko ziyaara Baye na ko dinaa ñëw ziyaar si la te ma Ibra Faal ñooy ànd loolu nag bañ demee ba nga xamante ne Abdullah Wuddu Haaj génn na àddina te fekk na Baye demul fa ñu toog ba ab diir ab année ci la Baye wax ne Ibra Fall mu ne ko ngan bi ma waroon defar Abdullah Wuddu Haaj jot na nañ dem ba ñu dem nekk ba Baye waa ñu départ oto gi fees am kenn ci góor ñi bëggoon dem ma Ibra Fall ko moo gën a oyof moom ci la wàcc oto bi bàyyi la ñoom ñu dem ma Ibra Fall yem ci de dafa yéeg di wàcc ba Mauritanie dafa yéeg di wàcc yéeg di wàcc jaar Rosso jaar fu ne ba àgg Mauritanie fekk Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci xabdu Abdullah Wuddu Haaj muy ziyaara noonu nag la Baye gëstu sax waaye yëg na ne Ibra Fall agsi na mu ne laqad ataana tayyibu xadimu wa Ibra Faala hubbu xadimu dikk na ku teey ci Ibra Fall mi nga xamante ne mbëggeelam lu jiitu la kon Baye Niass moo ko seddal mbëggeel bu jiitu dëggoog Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ci Baye dafa am bés am ku ñu naan Baba Tunkara nekkoon ab maçon ngir wane mbëggeel gi mu bëgg maam Ibrahima Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baba Tunkara jógee këram mooy Jalay di dem Medina kër maam Ibrahima Fall mu ngi romb Baye Niass ci mbaar mi bàyyi na ko mu nuyu ko bàyyi na ko kii di Baba Tunkara mu ne ko waaw mu ne ko kaay nga xool dafa ne bëgg liggéey bi suma kër gi mu ñëw xool gis ko ndeysaan Baba Tunkara ne Baye gis naa ko de waaye sëriñ dafa oon démb naan nu mu ko liggéey këram su ma demee su ma baree dinaa ñëwaat liggéeyal la ko Baye na ko demal Baye baax xam nga Baye mënoon na ko wax ne ko kooku maay sëriñam bu soxlaa ma soxla moom day ñàkk Baye na ko demal maa ngi rafal ba mu ñëwee Baba Tunkara liggéey ba ngoon maa ngi rafal di ko ñaanal ñaan gi xaw a yàgg Baba Tunkara daara dee Baye dee maa ngi rafal ne ko sëriñ bi daf maa waxoon ne ci suba naa am ñëw lu mu ko liggéeyal ma ne ko damay liggéeyal sama pare naa ñëw liggéeyal ko keroog maa ngi rafal jàpp Baba Tunkara lépp lu mu liggéeyoon mu yàq ko ne ko demal nga liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima ci la Baba Tunkara moom dem liggéeyal maam Baye Niass ba pare ba tamit di ñaan ngi xaw a yàgg mu waxaat ko même chose ne ko sëriñ bi de li ma liggéeyoon yëpp daf kaa yàq ndax mu ne yow boo soxlaa ñëppee ñàkk Baye mu ne xajaban ci Ibra Fall xoolal dëggu ba Cheikh Ibrahima Fall amoon ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jeexal ci moom ba moom bu soxlaa sëriñ bi sax la dafay ñàkk loolu nag mooy li Baye waxoon wa kun kamayitin dawaaman tuf bi melal ni néew ci sëriñ bi maa ngi faal
noonu la meloon ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu même sax nettali nañ weeru koor ki toolu bàyyi ci gerte ga bañ demee ba nga xamante ne maam Ibrahima Fall ñu béy ba ngoon jot ñëpp toog sonn ñëpp tas imagine nga wóor béy ba ngoon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñëw ba ci maam Ibrahima Fall ne ko Ibrahima Fall jëlal saako bii nii nga yóbbu ko ci jalu gerte gi ci kaw maam Ibrahima Fall di keng ak gerte saako gerte gi ba yëg ba ci kaw sotti ko di wàcci bàyyi na ko Ibrahima Fall taxawal foofu noonu ku la gis sa yaram xaram na safara lu ko may mooy déggaloon gim diggal Mawlana Cheikh Ibrahima bokkut ak tey li xew si jamono bu la sëñ bi waxee defal nga naa ko lu tax te Baye waxoon na Baye Ibrahima Fall ba mu ñëw si Baye waxoon na ko dinaa ànd ak yow ba ni may génnee àddina doo mos a wax lu tax moom doo ko dégg mukk ndax damaa réer bëgg a xam damaa dëng bëgg a jub damaa bon bëgg a baax taalibe bu bëgg a njëriñu sëriñam nii lay def kon mbokk yi nañ gën a jox cër mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu te tey bëgg Baay mu ngi firndeel ci ànd ak bi nga ànd ak kële Baay boole moo si muqaddam heure boo ñàkkee kersa wala ñàkk respect sa muqaddam rek boo waxee ne bëgg nga Baay mën a waxoo dëgg kàddu gi mu ngi bëri kàddu gi mu ngi gudd te it gis nañ ne heure bi xat na bëggoon naa ko tënk ci 5 heures de temps moom laa ko bëggoon tënk waaye ñu ne xaar rek ñu ngi ko tënk ci benn 20-30 minutes ndax boobaa xam naa Cheikh Baba Diouf moom moo njëkk na ko micro bi loolu yëpp ngir wane woon bés bii ne dañ kaa dajale ki nga xamante ne ku màgg la ku tedd la ku baax la roy ko daf ñuy njëriñ xam ko daf ñuy njëriñ te ñun waa Ndaw Fayda dañoo bëgg képp kuy taale Mawlana Cheikh Ibrahima nga ubbi sa xol bi ba mbooleem ki àndoon ak Mawlana Cheikh Ibrahima nga bëgg ko waaye nga topp ko nga respecté ko nga xam ko it xam ay jaar-jaaram nga xam ne kii nekkut lu mu for maa ngi defal nekk dund bi ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass xajul ci benn guddi xajul sax ci ay bés ba ab guddi moo tax waxtaanee ko mu métti waaye yaakaar naa ne lépp lu ñu wax lu am safaan gi ñu ngi koy jéggalu du loolu lañ ci bëggoon waaye lépp loo xam it wax nañ ko mu jaar yoon ñu ngi sant si ñi nga xamante ne si ñoom la jaaree bañ jox ay information yu leer muy Cheikh Ahmed Tidiane Lo mii toog ak Baye Muxtar Fall ñu ngi leen di gërëm bu baax ci été bi ak ci laay biir bi ñu laay biir ñu ngi leen si ñaanal yàlla na yàlla taxaw leen yàlla na yàlla sàmm leen bi jaay Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñun nag dañoo baaxoowut di wax ci kanamu borom kilifa yi teew nii day mel ni rek golo biñ doon jox ab cadeau yóbbu ko ba ci géej ba ndekete cadeau gi xaj moo ci nekk golo munul daw ci désert golo munul féey moo tax mu ne cadeau gi bëgg naa ko lool waaye li ma jaaxal mooy fi ma ko joxee ma ni kaddu gi fi ngeen ma ko joxee moo ma xaw a jaaxal ndax ñi ñëpp ay borom xam-xam lañ ay kilifa lañ te it toog ak ñoom di wax daanaka beneen mbir la waaye seen tëbb ak seen mbaax moo tax tey lu si jub rek ñoom seen tëbb la di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله